monsieur Junior Ndiaye maa ngi lay jégalu te mënoon naa leen a convoqué commissariat mais lépp loo gis waxtaan ba pare da ci jiitu madame Aïda Mbaye dafa ñëw porter plainte te ñu dama téye ay papier ngir mu bañ a delluwaat instant léegi ma bëggoon rek ñu waxtaan ndax mënoon naa leen a woo bureau ci am dëgg walla ñu daan ki ci des waaye lépp waxtaan da ko jiitu comme samay rakk ngeen yéen ñaar ñëpp ma ne naa leen woo sama kër ñu amal benn waxtaan mën a trouver solution ba pare. madame la commissaire kii li ma def wax na la ko man tailleur laa dama jaay samay machine ñett kayitu kër bu sama yaay donnoon ci ay maamam la ma jox ma jaay ko man ma paasal ko ci pour mu dem Europe ngir lan mu liggéey te it xam ne lu kenn man ñaara ko dàq te it bu liggéeyee yen bi dina xaw woyof ci man ndax bu defee ma def lépp day gën a yemb mu dem changer complètement mel ni man ki ma xamoon ak ki nga xamante ni mu nekk Europe ñaari nit la mais kii dama koy woo duma ko jot dama koy envoyer message day toog une semaine doo ko lii loolu est-ce que jaadu na ak li ma def ngir moom mu dem. madame Aïda Mbaye nga sa borom kër des Junior Ndiaye wax lan nga ci tontu. dama juum rek madame la commissaire ndax lu ñu ne ku tukki beew maa ngi koy door a gëm mais juumte rek moo ma jàpp maa rus man sama jëkkër ji rek laa bëgg moom rek laa am bu ko neexee sax na xotti kayit yi wala mu tëye ko bu ma ko joxati lu mu wax laay def moom rek laa bëgg maa ngi jéggalu. monsieur Junior Ndiaye gis nga ko de ñoo ko déggandoo wolof nag nee na réeroo amul ñàkk waxtaan képp rek moo am li tax ma sàkkoon waxtaan wi fi defe naa ni solution moo ngi bëgg a am ndax dégg nga li nga xam ne moom la sa soxna wax ma lay ñaan rek nga jéggal ko te yàlla rek tax ngeen jéem a waxtaanaat mais madame Aïda da nga juum gi mooy sa borom kër mënta sacrifié wu laay fam yëpp jël àddinaam yëpp tey mu mënoon ko defal ay frère am tey mu mënoon ko defal ay sœur am tey mu mënoon ko def ci boppam nga dem ba Espagne bëgg ko war pour lan xam nga lii mooy yàq deru jigéen magasin yi yàlla la jigéen dafa war a di joxe bon exemple jigéen dafa war a di teg tànkam fu baax li nga def nii fan nga ko teg tegoo ko fenn. madame la commissaire vraiment merci beaucoup ndaxte li nga def nii fekkoon ne ñëpp noonu la ñuy def mun naa ne kaso yu xat yi ñuy yuuxu dina wàññeeku tey nag kàddu njukkal rek ngay dégg jërëjëf gàtt na waaye ku deful dara du ko dégg te it yokku na jàmbaar. ah ma damay def joxe sa loxo. désolé. waaw. voilà. vraiment merci. yow nga ne sa patron lan la wax. sama patron la damaa woo ba may wàcc mu ne ma dafa bëgg ni comme may toog fii di fanaan ku nekk may ñibbi suñu kër ndax sama kër di jaay ak fii dafa sori. fanaan góor ak jigéen ci benn kër fanaan loolu mënul ne impossible. ah peut-être daf maa yërëm rek si paas weeg dem beeg ñëw bi loolu la rek mais dara nekku si. dina sa patron bu dee dafa bëgg ku mu tëddee da koy wuti. loolu fekk maa ngi fi mënut a nekk. fanaanoo ah jànk nag ñeme nga wax ko rëy ki amul benn intention si man te def maa yërëm si paas bi rek dem beeg ñëw bi ak sama kër nijaay dafa sori moo tax mu ne ma may fanaan. loolu lu ñuy waxaat la. loolu nga gis. waaw demal nga sangu ji nga ñëw ñu dem.
ok. ba xale boo gisee tey booy li tax ma indi la fii dama bëgg ñu waxtaan te nag da nga doon sama xarit ngay gis lu bon ci man di ko dindi kon su ma gisee luy bon ci yow di ñëw faa ma baare ko booy est-ce que gis nga na tout ça booy ndax jigéen nekk patron am ci benn kër rawatina patron am doon góor booy loolu tey na sama xel teg ci léegi booy bi ay sëba fu mu gën a gudd seer lay takk di sañse lu ne rafet booy ma patron boobu xel tey na ci ñoom. Papis gis nga jullit dafay am njortu bu rafet ci moromu jullitam booy man nu ma mel nattu caala su ma lekkee nattu caala gis nga liggéeyam boobu mi def ci la teraangam nekk booy man yoruma dara yaa gën a xam yoruma dara lépp moo koy def loolu dama ko ciy bàyyi ndax joobam la bàyyi sa xalaatu ñaaw yi ngay xalaat toi aussi changel tuuti. gis nga booy liggéeyam boobu man mii sax bëgguma mu yàqu mais dama la bëgg a xamal leen gis nga patron boobu mën na maa jënd sama baay man laa la wax de jënd sa baay yow jënd bàyyi nattu saa moom su bëggee takk booy bi doo ci mun dara dama bëgg na nga bàyyi xel bu baax ci li ma lay wax. loolu nga doon ma doyee ok baax ñu dem gaale man daam lu mu war a def quoi. léegi ma lay wax nga ne baax na da ngay dem noonu doo lijjanti lii ma lay wax waaw baax na li ci kanam raw li bët de jàppoo ko nii rek. frère damaa bëggoon ñu waxtaan macha allah ku ma ko waxoo sama yaay xam ne namuñu dara ba nga jógee France léegi man na 2 ans lan ngay xaar ki takk jabar ndax sax sama yaay dégg ñaak nangul. asu mën ko taxul nga def ko suñu borom mooy dogal. suñu borom am nga ko mën nga ko wala boo ko caaxaan nga bëgg. asu man du ma sa morom rek maa mës a gis si caaxaan ah yéen Sénégalais da ngeen am benn habitude boo xam ne ku takkul jabar ngeen ne ko lu tax takkul jabar ku amul jëkkër ngeen ne ko lu tax sëy jiwoo mais la mooy seen problème arrêté leen. yàlla may na la ko mën nga ko Dakaaru Njaay gi xale yu jongo ma rek a fi nekk macha allah kër goo fëgg ñu ibbil la may la soxna wala boog dangaa bëgg ñu dem jasax. jasab loolu da nga koy wax ñu tële. mais Cisco. waaw mais lan la ñuy wax commissaire. ah mais lan la ñuy wax commissaire lu dul dëgg bi ñu ko wax li am. li ma yëg nii j'en suis sûr et certain que am na lu xew est-ce que du problème waa ji parce que li tax mu woo ñu tey dimanche fii si këram non am na lu xew. waaw mais c'est normal def nañu ay recherche dem nañu waa ji disparaître na commissaire ñëw nañ ko wax ne lii moo xew. ok voilà. et après. bonjour monsieur Faye. bonjour commissaire. en fait li tax ma woolu leen fii tey demain lundi la donte que liggéey am na mais juste que ma xam dossier ki ma leen joxoon fan la toll. oui commissaire dossier bi ça fait pratiquement 15 jours def nañ recherche yi dem nañ fa waaye malheureusement dañu wax ne le gosse dafa disparaître. lan mooy dafa disparaître lan mooy loolu encore une fois lan mooy loolu. yéen da ngeen ma bëgg a xañ sama liggéey wala lan la sama teraanga ngeen ma bëgg a xañ. non commissaire. dossier 15 jours. commissaire calme. kan mooy calmé wu 6 plaintes ñi mu triandé leen daw ñi mu violé leen papa par
yéen kii moo leen di tëj benn nit bi moo leen di tëj yéen amoo leen compétence pour mën a téye ki indi. pourtant on a ménagé aucun effort nag pour sama liggéey ngeen ma bëgg a xañ munul nekk monsieur Cisco munul nekk encore une fois. léegi qu'est-ce qu'on va faire damay bind ministère ñu indil ma yeneeni élément yu compétent ñu teg leen sama wet comme ça ñu liggéey c'est tout. bu ngeen paree mën ngeen a dem d'accord. incompétent. Le cas bi gën na délicat. Le temps de se relever quoi. Mais c'est vrai que nag. sa cas dafa critique dem ak ñëw solo ak simmi boole ko patt pataaral yow lan nga sekk ak sa patron. sekkuñu dara. yow lan nga sekk ak sa patron Xalin gisante naa ak moom nee na pour mu teg la bët sax problème la kon yow am na loo sekk ak sa patron. Xalil nag wax na dëgg parce que man ak moom gëj nañ gisante moo tax mais fan yii damaa feebaroon loolu kase la woon mais du dara. lan nga sekk ak sa patron laa la wax Natoucha yow laay waxal lan nga sekk ak sa patron Natoucha yow laay waxal lan nga sekk ak sa patron. Ok waaye gis nga man année bi ma juddu ku manqué juddu ci te ku perte juddu ci waaye lii maa koy lijjanti ba mun a cocc. soxna si doonoon seeni temps. yow yaay yaayu papa. waaw lan la woon. papa sama xarit bi ma àndal papa moom la doon liggéeyal papa moo ko violé ndax da doon ko liggéeyal papa wut na ko fu ne munu fexe ba am ko jënd boisson drogué ko ci ba mu ngi nii yàq na ko. leer na la. leer na ma kay ndax moom laa àndal. yéen preuve nga am kii xam naa ko bu baax papa da ko fi daan yónni muy ñëw fii xam nga lu ma bëgg ngeen xam ko ngeen bàyyi bu ngeen dikkee taxawaalu ba yàqu ba mu neex leen ngeen biir dikk di am leen lu ngeen di wax yéen papa da leen a soxla yéen ba leen di violé lan la leen papa di doyee bu ma xool. gis nga mère dëkk bii dafa am loi da ngeen di jaay ne da ngeen a yor xaalis dëkk bi yoon a ngi fi. bu yoon dikkee fii la may fekk su yoon ñëwee fii la may fekk jug leen ngeen génn ca biti yow sa jooy saytaane yi na nga ko arrêté de jug leen ngeen génn ca biti. gis nga mère di nga xam ne dëkk bii dafa am loi te man nii duma ko bàyyi mu sedd man ngeen ko sekkal. munoo leen ci sama doom dara ci biti saytaane yi ngeen doon sa kanam gu ñeme gi may wax fii di jooy jooy saytaaneem yi. Bonsoir, madame le commissaire. Bonsoir, monsieur Faye. Ça va? Oui, je vais bien, et toi? Vous allez bien? Yaa ngi ci jàmm bu baax. Oui, j'étais juste venu pour wax la ni. Tey le dimanche. Et dimanche passé lañ fi ñëwoon. nga convoqué ñu fii sa kër. Tu nous as engueulé wax ak ñun yuuxu gëdduñu. mais loolu yëpp c'était pour ñu am résultat. ndax kuy liggéey loolu nga bëgg. donc ma lay wax ni madame la commissaire. alhamdulilah rabbil alamin ndax wax nañ ma fi gos bi dëkk. oui mi ngi dëkk Sicap Mbao villa numéro 422 juste derrière la SDE. Bravo. Merci. Monsieur Faye. Merci commissaire. Et encore félicitations. Merci monsieur le commissaire. C'était juste boo gisee ma leen doon anglais di leen yuuxu que lii la liggéey bi. Tout à fait. parce que bu ma leen jëlee fii ngeen dem xaw ma lan ngeen di fekki lu ma nekk jigéen dinaa bëgg di jàpp ci seen liggéey et tout et kii nii waruñoo mën a tëb. non. comme moom problème am lépp jigéen la damay wàcc ndànk
dem fi ñuy bënnee li jigéen ñi di def ma bënn sama bakkan sol lu sexe et demain à 15h il faut nga convoquer inspecteur Ndiaye Diop Sakho inspecteur Sakho na dem ci fenêtre bi fi tolloo ak fenêtre bi yow ak inspecteur Sakho ngeen resté ci porte bi man ma dugg ñu encercler kër gi daal du am fu mu disparaître inspecteur Ndiaye et inspecteur Diop ñoom nañ ko xaar ci escalier te man am na nu muy demee bu jéemee indi benn jafe-jafe ma damm ok d'accord commissaire bravo monsieur Faye merci beaucoup félicitations encore une fois merci commissaire félicitations merci je suis très content merci ok à demain inchallah super merci bébé yow exactement ban moment nga sentir ne violé na waaw mais jox boisson bi Latisha Latisha yaa ngi woo man maa la woo alors ça va ça va bien bien merci merci ay man maa ko jënd bu may ñëw ci station bi merci boobu léegi nag maa ngi wax ak yow pour ngay jéem a fanaan ci kër gi yokkal naa sa salaire 75 000 kër gi man ak yow kese fi nekk fii sama néeg la sa néeg a ngi fële heure bu mu la neexee mën nga fay fanaan dama la yërëm donc ci jaabante bi aller retour du dara loolu donc la. léegi nag kay mais sama tante moom su may wàccati naa ñibbi naa fanaan suñu kër parce que jigéen amul lu dul këram loolu laa rek mais du dara. d'accord ba anta papa ak sa yaay. ñu ngi Saalum. Saalum. ok man moom dama koy dégg mais amaguma occasion pour dem fa. dëgg la kay ay neex na de. ok d'accord moom jërëjëf ñaata at nga def Dakar. boobu bi sax day commencé métti. non coono bi la rek non tëddal fii sa kër la yow tamit tëddal. gëmmentu nelaw yow tamit tëddal. xamoon nga ne dina la am. waa ji mooy imbécile Fatou Kiné dem na police t'inquiète pas dinañ gérer lépp incha allah. man kay du ma jaaxal mooy déviage bi ma déviage maa du yàq suñu relation dara. gis nga yow dangaa gore tey man nu ma mel yow la te doon daan sa doole di ñax loo liggéey man nga koy indil gis nga lii boo ko tegoon sa bopp bu doon sa coobare bopp sax dama lay jéggal fin du mois incha allah man def la soxna je t'aime. C'est Kata à la prod. Ça va soxna si. Ah merci beaucoup. Ça va? Ça va bien. C'est papa hein? Oui papa oui. Ah ok c'est vrai kay. Tu es belle machallah. Ah merci beaucoup merci.
merci vraiment merci kii fii la doon liggéeyee Adama dañ koy woowee Natusha. Natusha oui fii la doon liggéey ah wala kaana ma ko doon jàppale mu mooy dugal ci ay problème yoo xam ne kenn du comprendre oui fii la doon liggéey. loolu moom yéeme na de ndeysaan waa problème mu jàmm la parce que man damay dégg coow de rek seen dëkkandoo laa. ah ji ma jiñ affaire viol yoo xam ne kenn comprendre quoi moom xam nga rek Sénégal moom li ñuy wax da ngay jóg pour jàppale nit ñi après par la suite da nga ci am benn déception boo xam ne doo comprendre quoi loolu la quoi. waaw xam nga man moom seen dëkkandoo laa moo waral nag bi ma déggee coow yi ma ne naa ñëw waslu àq xam nga jëm ci dox tànku jàmm mais comme nit moom da nga ko doon dimbali dem ba mu yàgg moom ay détails di ci juddu boobu nga bàyyi noonu rek nga bàyyi noonu. alors xanaa da nga amoon tànn béer wala du genre parce que loolu tax gars yi di ma seet si fii quoi diggante. waaw dañu am nag benn programme mais dañ la bëggoon def pareil moo tax ma ne naa ñëw pour waxtaan ak yow d'ailleurs sax kii baa ngi nii xaar papa c'est la police. la police lan moo xew. papa depuis ay mois maa ngi lay recherché yàlla dogal na ni tey nag teg naa la loxo. tout à l'heure waxuñu ci li nga xam ne mooy début viol bi nga violé ki nga xam ne mooy Natusha après di ko jaay ni borom alal nga. kan moo ko violé man. kon est-ce que xam nga ki ngay waxal. yow laa bëgg nga noppi d'accord yow laa bëgg nga noppi ñun dañuy yëkkati suñu tànk di jóg pour nii 3 viols ñetti jeune fille yow nii nga nar a nekkee ci dëkk bi fu tuxu jël jànk liggéey ak moom 3 mois violé ko après daw tuxu foofu te déjà man bi ma ñëwee sa bëggu jigéen moo njëkk a feeñ lan nga ma wax téye benn moo tax ma déguisé woon ni comme da nga bëgg jigéen ma ñëw jàkkaarloo ak yow xam nga lan laa lay xamal nga jóg ci sutura ñu dem mënoo ko ma woo gaa yi ñëw patam patamee la takkal la lami kilifa nga jógal ñu dem ci sutura. soxna si oui ma mën naa tegal ci table bi 3 millions ñu nëppal ko wax ci jeex. 3 millions damay gar yaa ngi yokk sa bopp problème wala laa lay conseil ci 3 millions yooyu nga jéem xool noo jëlee avocat ngir sa peine mën a wàññeeku ak loi bu bees bii nii 3 jeunes filles yooyu kenn ku ci nekk 10 ans de prison la muy 30 ans kon xam nga li lay xaar papa dama bëgg nga jóg wala ma woo gaay mënoo ko man nga def benn geste ma wàcceel la sama bopp jógal. pouvoir du dara xaalis du dara man papa ñu nar ma takkal tey lami. papa jógal damay defi sama liggéey dafa am lu may xaar.